asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax ci siiwur gi ngeen siiwur seen histoire. tey jii nag benn xale bu góor la woon boo xamante ni si dafa bokk ci famille boo xamante ni si famille bu ñàkk la. ñoom nag amuñ dara, baayam faatu, nijaayam yar ko ba mu màgg, jàngal ko àdduna, yar ko ba mu yeewu nekk borom xel, nekk ko xamante ni si ku mën a xalaat la. waaye nag nijaayam avant muy tukki dak fee bàyyeele bagage yi papaam yi nga xamante ni si defar téléphone la daan def ak ay machine ordinateur nga xamante ni si loolu lim si daan gañe bariwul dara nga xamante ni si sax du ci mën a faj soxlaam yëpp. benn jour mu seeti benn xaritam boo xamante ni si ñoom ñoo bokkoon nekk école, nekkoon ay xarit. mu dem kat diis ko ay soxlaam te itam wax ko tamit ni ko dafa bëgg soxna. ñu waxtaan ñoom ñaar, waxtaan ci waxtaan wu gudd ba nga xamante ni si waxtaan nañ si dafa mel ne nag ay mbiram saafarawut. mu demaat ci keneen koo xamante ni si mbokkam la. bi mu demee ci mbokkam moom tamit wax ko li mu bëgg, wax ko itam daal ni dafa bëgg takk soxna. wax ko benn jigéen goo xamante ni si ñoom ñoo bokkoon nekk ci école ba te itam ñu amoon yenn relation yu xaw a ndaw. bi mu ko waxee mbokkam mi tamit daal koy conseillé daal ne ko loolu kan mën ngaa dem. bi mu demee di wax ak jigéen ga nag, jigéen gi tuutal ko ne ko yow kat ku ñàkk nga, da ngaa war a dem nga xooli jigéen gu ñàkk, ndax kat dërëm ak dërëm ñoom ñooy ànd. kon na ngay dem nga seeti jigéen gu maas gu tolloog yow, gu maase ak yow, nga takk ko soxna. léegi nag bi ko jigéen gi waxee loolu ba noppi nag, mu nekk loo xamante ni si lu jeexantal ci xolam la, metti ko lool ba fa metti gi yam. waaye nag loolu lépp teewu kaa dal, ànd ak xelam, xalaat, daal di fàttaliku wax yónnante ba te mooy képp ku nangoo toroxlu yàlla yëkkati la. yenn saa yi nag da nga gis ko tuuti lool ci bët nit ñi, waaye nag rëy lool fa yàlla. yenn saa yi nga gis ko rëy lool ci nit ñi, tuuti lool fa yàlla. loolu yokk ko jom, mu dem sëgg si liggéeyam, créer ay création yu garaaw yoo xamante ni si liggéeyam yónnee ko nijaay bi nga xamante ni si moo nekk bitim réew. nijaay bi kontaan si lool ba ñu nekk foofu nangu kaa jël. bi nga xamante ni si dem na foofu di liggéey, dafa liggéey rafet, nit ñëpp bëgg ko, nit ñëpp soxla ko. benn jour ba nga xamante ni si am na juróomi at, mu jaar ci benn épicerie tase fa ak soxna sa nga xamante ni si moom la doon labat mu bañ. soxna sa tàmbali di ko nuyu ni ko salaamaaleykum. waa ji kat xool ko di ree rek fayu ko. mu tàmbali naan ko, man de am naa jëkkër ju baax joo xamante ni si chaque weer moom 5 millions moom lañ koy fay, te itam dafa may jëndal nangam, dafa may def nangam. waaye li muy wax lépp waa ji tontu ko. nes tuuti jëkkëram ji nga xamante ni si ñoom ñaar ñoo àndoon daal di pël. bi nga xamante ni si jëkkër ji ñëw na, daal di gis góor gi taxaw, mu ne ko sama sang na nga def. daan ni soxna si, yow sama jabar da ngaa xam kii de mooy sama patron fa nekk di liggéey de, moom mooy raïs mi, moom kat ku baax la nangam ak nangam. te itam millions yi, ay millions yi nga xamante ni si da koy gañ dama siy dimbale waa, ndax kat boo gisee li may indi lépp da nga xam ne lii nekkul sama salaire. bi mu waxee loolu jigéen gi tiit ba nga xamante ni si mënta wax ndax jaaxle. ci noonu nijaayu xale bu góor bi génn ak jabaram ak doomam. mu ànd ko kii kat sama nijaay la ju baax joo xamante ni si moo ma toppatoo, kii sama soxna la, kii itam sama doom la. ñoom ñii kat ñoo ma toppatoo di ma ñaanal ba nga xamante ni si yéeg naa fi ma yéeg nii yëpp. waaye yow kat leen rek moom laa lay conseil, mooy nga jéem a tuub te wàññi sa rëy gi te nga jéem a dellu sa yàlla. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni si sa xol dafa am benn toq bi gën a tuuti sax ci ak rëy, doo dugg aljanna. kon nag gaawal dabe balaa dabe weesu. yow sama mbokk jullit, yow mii seetaan, moo xam ku mën di doon, kon lii nan bañ a xool rek jigéen gi tey ñu jéem see jàngee ñun ñëpp te xam ne kat waxut ak kenn, ñun ñëpp moom lay waxal. ku ci nekk fépp toq bu rëy bi nga xamante ni si moo nekk sa xol, nga jéem kaa effacé balaa dabe weesu. ndax kat àdduna kenn du yem ci ak ñàkk, waaye tamit kenn du yem rek ci ak am. saa yoo ñàkkee bàyyil xel am, saa yoo amee tamit bàyyil xel ñàkk. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها